dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. mbokk mi nee na dafay laaj sëñ bi ndax am na benn ñaan boo xam ne mi ngi ci alxuraan boo xam ne dina maye kàttan. waaw. nee na loolu lay laaj. am na ci. dama laa mos a wax ne la. soo daay sa lépp loo xeer lu dul yàlla. lépp loo xeer lu dul yàlla. boo ca taawloog njàmbaar. caat ma yaafus lay tudd. lan moo tax. songal bool rek sax moo ci gën a neex boolu ceeb rek kur fu ñuy dal bul àppante ko nag. ba la fin ceeb bi saabu lay sax. dëgg la da ngay sonn. waaw da nga mujj Aziz añu ma ni wut baax na Aziz ma añu ma waay lay mujjee yow. dëgg la de. bu la nee soxla sa neex na nga taxaw forcé ko day wàcc mbaa mu génn gaam. dëgg la. surtout nag yeneen yi nga xam ne ay bànneexu bakken la muy bakkaatan yi nga wax nii boobu yis ndax la. ni mu neex la ñàkk a fekk yàlla xam na ko. ndeysaan. parce que xam nga nit boo demoon ci wàllu médecine xeetu deret wàllu ndox ak yi mu composé wu yëpp nag maanaam matières yi ñoom ñëpp maase nañ ni mënta passé 12 litres boo gisee ñu ni diw dafa anémie commencé maigrir manque deret manque ndox wala ñàkk appétit lay doon moo taxoon assis ñu waxoon ni la bul sonn lool lépp looy def nag bul dem ba egg ci dayo coono Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal boo nee ba xam ni yëg nga ni sonn nga rek arrêté bul def ni nii def ni ñun yëfi wolof xam foofu tubaab yéen fi man ñoom dañoo weekend ñun nag weekend bi suñ ci gisee xaalis dañ koy continuer kenn xamul lu ñu dal te yàlla dafa bind nit moom bi muy daal dund sax dafa wax ni bind naa suuf ñaari fan bind asamaan ñaari fan fop yeneen ñaari fan yi ma installé ci li maanaam fop benn fan bi ma installé ci li ci kaw yëpp 2 jours yi ma reposé wu yàlla loolu wax bind naa suuf ñaari fan bind asamaan ñaari fan 5e jour ma installé garab yeeg plante yeeg yi nga gis ci kaw suuf ñaari fan yi ci des suñu borom nee na ma arrêté te ma mënoon na lépp. pour wax nit ni ko fokk ngay reposé wu semaine bu ne am nga ci benn fan ak genn wàll ñun nag dóor mu daan rek lañ fi nekk. su ma amee ko sama ay sana nga xam ne dama koo faamu pour man du ma noppalu du ma nopp pëccëg te nag dafa am foo xam ni maa ngi wax waa ji bu dee kattan lay wut yéen a man de ñoom dañuy recevoir ay encaisseurs lañu. parce que bi nag. Aziz ñun ay serviteurs lañu. nawet bi passé dégg woon inondation. wan ma fenn ndox ci dëkk bi rek. dem na. doo ko gis. suuf si ko ji. naan na lépp koo xam loo ko jox mu naan ma laaj la leneen Aziz comme yow sarwi nga fi nekk da xamal sa bopp la ko mooy léegi egg gaalum xam nga gaaraas fa lay yóbbu te foofu tolliwaat fa di du yomb wala sama gars yi nañ ko bàyyi xel Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na fu muy waxee nii su ngeen ko mënee ci mois bi di ngeen am rapport benn yoon gaa yi ne ko ñoom Aziz defuñu ko de mbir mi daa dox mu ne kon lekk chaque 2 semaines ma ne ko waaye ba nu foon too waaye man dama ne ci biir néeg bi mos nga demee wutal app mu ne par 1 semaine ngeen dee ma ne kon def li nga def tagaaw de waaw waxuma loon fi ne armée yoo dem fukki néew yoo fekk benn bu jigéen a fa waaw. juróom-ñeenti góor ngay gis ñëpp faatu noonu dana yoon at mi fii nag Adja boo fi dajeel mu muur solo ay weeram nii nga def nii ah yàlla su ndeysaan faatu na daaw yàlla na ko yàlla yërëm la lay déggul wala si nan ndànk barke suñ ngir ngeen defaat waaw bu ko defee nag di limité sa bopp day baax ci loolu terewul nag moom daa bëgg kàttan waaw am na mooy di noppalu mooy lekk-lekk gu baax lii moom du sax wàllu baatin lekk lu am vitamine tey récupéré
ba dalloo gis nga boo duggee ci domaine boobu dama lay wax ni la dañ lay wax ni nit saa yu jotee ci saa si su paree war na nelaw tuuti muy góor muy jigéen te su ko mënee bu doon nelaw bu doon jigéen na tëdd gauche wetu gauche su doon góor na jaaxaan pour mën a jotaat tuuti nelaw benn donte benn 30 minutes donte benn 15 minutes di leen jégalu bu baax nag njàngale la moo tax ma dugg ci domaine bi dégg nga bu ñu passé scène bi passé nañ ko waaye ci wàllu faj laa wax luy jëriñ yaramu nit Aziz waroo dem combat jóge fa rek ñu sali foofu sot simis daw comme ni ko gars yi defee nan dem averse mbaa ñu dem baram nga xam ne da ngay sàcc noppi rek su guddi ko taal sa oto di dal dali boo ko sàlloo weer léegi ñu yóbbu la hôpital maa la wax di kon dañu ndax waxoon nit muy seet heure yu muy jëfandikoo boppam te bu pare mu dallu ban yëg ni nelaw na bu noppee mu xëppoo ndox mu nugg doo ko dem yoonam su koy def yàlla mën naa dogal du gaaw a ñàkk kattan du gaaw a tële te buñ ci jubloo am njaboot yu góor nii ma la wax bu ñu ko dee tëddee dana leen yomb gis nga ko loolu moo ci doon nekk bul ñëw mukk xir ban la tey nii damaa soxla juróomi biit nga ne ko fas naa ko fii ni dugal boo léegee 4 ci nga jëm boo léegee 3 boo léegee 2 ba kere nga egg wan mooy lan sax sant Aziz wan benn sant Aziz benn fa ngay mucc des na fi ko noo sant sax nga ne ko sant duma wan waaw kon faut faire attention mooy li fi nekk yooyu maanaam di nelaw tey lekk lu am vitamine ba noppi di noppalu maanaam loo def jëfandikoo tey bàyyi benn fan teg ko ca wala ñaari fan teg ko ca teg te nga def loo mën ndax adduna bi tukkee gut te yaa ngi fi mi ngi fi waaw dund leen dundu nit bu leen dundu maam incha allah loolu moo gën a sérieux soo passé nag wàllu garabu yooyu waxoon naa la fii xam nga reeni sulu kon dama koy dégg rek da nga koy jàng nag waaw kuy blessé da ngay wut loo faje sulu kuuna waaw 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 dégg nga kuuna tulu kuna dafa am sulu kuna am tulu kuna moom boo demee côté casacé yi ñoo koy am waaw fi ne bu yaram di mitti moo gaaw ci frotté pour ci huile bi waaw boobu la mooy tulu kooku mooy tulu kuna fi ne lépp lu jëm ci douleur ay ñu tudd rhumatisme waaw yu mitti yooyu noonu nga xam ne deret yu dee la tulu kun boobu moo ci baax mais bu dee sulukun reen la waaw moom tamit côté yooyu li gën a bari wala fa am xuur ñaari boo nee ci jaay sa garab dañ koy am xam naa bu soo ak jàmm ñoo assis dugg marché ok nga kooku boo jamee takk maanaam baxal ndox ba mu baax nga sotti ko ci kawam ba mu sedd ci nga def ci tuuti xorom di ko naan kaas yu mag yi ñuy ndekkee nii benn suba mi di ngoon da nga ko am lool force waaye da ngay bañ ngi vidé sa bopp am nañu koy boo def ci tàngal ci naaju jant maanaam boo ko amoon ba def ko sa kii noonu boo xëyee teg ko ci naaj ba ay boor 11 ba mu nugg nga di ko naan yooyu da koy yokk mooy kattan bi senjiñ mi daf koy def yu mel noonu am na nag yeneen ay yoo xam ne bu dee alxuraan nga bëgg a dem waaw si xuwatin baat xuwa mooy firi force mooy kattan xuwa boobu 111 la boo ko bindee baat bi si xuwatin 711 nga bind ko ba pare moom gis nga boo ko boolee ak kii ñam bi ngay dëbb sunguf bi boole koog moom laax ko di ko lekk di nga mën a fital de rab woo jàmm daan am na solo waaw kooku mu assis maa la ko may danga may feetal nag bu soobee yàlla foo takkee seet bis bu set dana reyal ginaar ndax doy na fonk Cheikh Watin 711 la moom ngay bind baat bi Cheikh Watin mooy borom kattan boole ko ñam bi dégg nga ko xam yi ma wax nii nag sax yenn saa yi day xóot loolu te bëgg ma ko di ko kii ndax gars yi moom fi booy pare soo jàmm jël ko waaye may naa leen ko baax na macha allah am na solo waaw kañ ñi bëgg kàttan mi ngi noonu leer na naa ñu dem régi ñëwaat